dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbali ko direct news ubbil yéenekaay bi gannaaw assassinat bu maître Sey naka ci atum 1993 yéenekaay bi beneen conspiration naka moo ngi plané ci conseil constitutionnel ubbil yéenekaay bi ne 15 mai 1993 classe politique bi naka ñoom conduisé nañ nag li nga xamante ni moo di maître Babacar Sey fi ñu toll naka yéenekaay bi am na am njort ndax loolee naka bëggoon a am ndax du am ndax ci jamono ji naka mbirum Karim Wade daanaka cool yi naka bëri na ci lool ci magistrat yi ba tax naka ñoom fi ñu toll def nañu boloko ngir jàkkaarloo ak ñooñee gannaaw naka ba ñu ne Karim Wade du bokk ci élection yi ba léegi naka ca la jàmm gëjee am boobu ak léegi naka cool yi noo ngi ne coobooy naka ci làng gi assemblée nationale acté na volonté libéraux yi naka la mu bëgg mooy ab motion de censure boo xamante ne ci bu gouvernement bi ñoom libéraux naka ligg nañu bokk ak ñi nga xamante ne ci ñoo di recalé yi menace d'après le processus électoral et si le juge naka d'instruction s'en mêle ab laaj la woo xamante ni yéenekaay bi di point actu xëy na koo fësal quotidien yéenekaay dikkaat ci attaque contre conseil constitutionnel waa APR naka deltu nañu ginnaaw ñoo ngi fàttali attachement ak séparation des pouvoirs ak respect yi nga xamante ni ci moo ñeel wàllum institution ndax jàpp nañ ñoom waa APR naka institution yi naka dañ leen war a respecté juge Cheikh Ndiaye naka moom porte na plainte naka conseil constitutionnel moo ngay dénoncé ak accusé naka li nga xamante ni ci moo di ay grave accusation maanaam tuuma yu rëy yi nga xamante ni ci teg nañ ko seen ndol te loolee naka jàpp nañ dara teguwut ci PDS naka remettre na en cause statut magistrat ak sage yi nag la tax ko naka daanaka ba ñoom sage yu ñu dal dee mer Amadou Ba tient son bouclier la riposte naka des sept sages plainte naka bi nga xamante ni Cheikh Ndiaye naka ak communiqué bu conseil constitutionnel jot nañ koo fësal fi mu naka juróom-ñaari sage yi naka seen rob yi naka taxaw nañu tembe ngir jàkkaarloo ak li nga xamante ne ci moo nekk seen kanam ndax nañ leen di critiquer nañ leen di taggee naka ci mbedd mi yéenekaay bi ne loolu naka comme ñoom sage yooyu mérité wuñu ko les sages naka jet leur robe fi ñu nag taxaw nañu tembe ngir jàkkaarloo ak la nga xamante ne ci moom la ñu di tuumal jàpp ne dañoo ger bu fexee rek ba candidature Karim Wade boobee ñu dal du koy fëlëng rejet candidature Karim Wade boobee yéenekaay bi ne magistrat yi naka os nañu seenub ton APR naka fi ñu dalu ta ginnaaw le PDS naka député PDS yi noo ngay dénoncé naka examination bu UMS naka def ci liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci assemblée nationale juge conseil constitutionnel naka bu Cheikh Ndiaye yéenekaay bi ne porte plainte na ngir outrage à magistrat ndax nañ ko xartalee nañ koy teg naka ci deram loolu nag la munta nangu naka loolu tax nag mu porte plainte ci kanamu procureur de la république conseil constitutionnel naka sorti na ab communiqué naka gannaaw bi nga xamante ni sim fësal na article 88 bu constitution bi le pouvoir judiciaire est indépendant ci pouvoir législatif ak pouvoir exécutif jàpp nañ nag ñoom seen bopp naka ñoom moomal seen bopp séparation de pouvoir da ngay dañ ko war a sàlloo Aïssata Tall Sall ministre de la justice ne na juge naka mérité wuñu débat bi nga xamante ni moo am ci jamono ji APR naka fi mu toll nii moo ngi woote nag ñu daal di respecté li nga xamante ni ci moo di institution yi ndax loolu yi xewu leen ko la république est-elle en danger li njàmbur yéenekaay naka yéenekaay moo ko xëy fësal ab laaj la ndax boobu ak léegi nag fi mu toll nii ñoo ngi càmb naka conseil constitutionnel dans le collimateur na groupe de députés fi mu toll naka conseil constitutionnel moo jàpp nañ ne du démissionné benn yoon ndax collège boobee naka set saa yi fi mu toll nag taxaw nañu temb ngir jàkkaarloo ak li nga xamante ni si moom la ñu teg seen kon les sept sages naka du conseil constitutionnel menace le PDS jàpp na ne fi mu toll nii duñ leen may dara ndax la ñuy teg seen der naka daanaka dootuñ ko mën a nangu ci boobee jamono yéenekaay bi di rafet nee na 16 partisans yu Ousmane Sonko nag fi mu toll nii bàyyi nañ leen gannaaw bañ leen téye naka ci kaso gi booba ak léegi les échos yéenekaay xëy dikkaat naka ci lu doy waar moo di élimination Sénégal naka ci tiro bi foofee ca Côte d'Ivoire ab coaching perdant daanaka la coach ba naka dal dee def moo daanaka moo indi lajj boobee ab gàccewu dëgg nag moo am ci boolem niveau yi naka ubbil yéenekaay mu ngi xëy nettali nee na Moussa Niakhaté mi raté penalty bi ak Lamine Camara fi mu toll nii di ki dem dañoo jooy ba kenn mu leen a nax nag Aliou Cissé naka fi mu toll nii dañ ko daan consolé par les joueurs nag ak journalistes moom nag daanaka zone mixte bi naka dañ ko daw waxet nag immerse Faye doon na nag ab cours magistral boo xamante ni si jox na ko Aliou Cissé gannaaw nag arbitrage boo xamante ni jàpp nañ ne ab parloo am na ci Aliou Cissé si biir yéenekaay bi nee na naka fi mu toll nii faaw ay waxtaan am ak fédération waaye si jamono ji nag daanaka nekkagul ci jamono ji Aliou Cissé déroute Aliou Cissé naka ràjj na Aliou Cissé naka saaraan nag gannaaw bi nga xamante ni mu ngi doon jàkkaarloo ak li nga xamante ni si moo di ko Côte d'Ivoire réew mi organisé boobu leen daje kan Côte d'Ivoire Sénégal nag éliminé nañ ko le coup kaw ivoirien naka duggal nañu ko dëgg naka waa Sénégal gannaaw naka ba ñu leen defee benn nag ñu dem ca teg dóori dafa la Côte d'Ivoire naka ndaxee Sénégal naka bu dal di koy génne mu nekk naka kan boo xamante ni fi mu toll nii gàccewus nañ ci dëggantaan Sénégal buub na ay bagaasam ca Côte d'Ivoire dafay ñëpp si gannaaw huitième de finale bi mu jàkkaarloo ak huitième de finale yi nga xamante ni si moom la doon jàkkaarloo ak Côte d'Ivoire tiro bi teg dóor nag la ko Côte d'Ivoire ndaxee bu dal di koy daan gaynde ya nelaw nañu ci kanamu ñay ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg